yee Diva Saliou borom ñaari Saliou sama doom ji sama taaw bu jigéen bi ki gën ci man gaaw ci man mën ci man ah ki taalibe Serigne Saliou bi nga xam ne tubaari kala toppoo kenn Serigne Saliou rek ngay topp ah jooy naa ba wat déggal lii Diva sama doom tubaari kala yàlla naa dund ba di loo ko fay léegi ci mariage chaque jour de nii lay ñëwee ci man chaque jour rek nii lay ñëwee ci man déggal lii nee day xew a raqam neen day xew a raqam Diva Saliou papa moo def lii Diva Saliou naa ko après dañuy ubbi boutique xanaa mais Diva Saliou am na problème de. Diva Saliou ko am na problème papa Diva déggal loolu sama waa ji kenn du yow yàlla la. dëgg la nit looy wax dangay wax lu baax. dëgg la wax li la nit ki defal. dëgg la te bisu doom gi nag yàlla na sedd nag. amin waay amin amin yàlla boo ci jàq yàlla boo ci. amin waay amin waay ma def mënuma la koo fay. bilaay bilaay li de baax rek ko waral di ñëw sama place ma koy ñawal di xewal sama rak ñëw compter junni bari teg sama loxo lii baax rek moo ko waral barki Serigne Touba te ñëw bee tax ñu xamante bi ma xamanteeg yow yàggul waaye ami ci lu ma nekk yaa ngi ci bi nga déggee barki démb ma naan am mariage danga ne ma looy def ci mariage yi man la li wag li nga ne ma loo def rek bokk naa ci boole ma ci kon loolu ku ñàkki ñaan rek moo koy def kontaan naa yow tam sama waa ji kenn du yow